أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وأمته أجمعين بقي جناو بني سنتي يلا دلوتي مصطفى صلى الله عليه وسلم ولين النيو جنوي الإسلام يجنا تد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته di am mbégte lool ci dajawaat ak yéen ci bés bu tedd bii di bés ajjuma ci bërëb bu tedd bii di néega suñu borom subhanahu wa taala di seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu te jaamu nga am njariñ ku dul yàlla di seere ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bu yàlla la di ndawam lu mu yónni woon ci ñun moo ma teele yónnente ga joxe kóolite gi bàyyi xeet bi ci ak jub gu leer goo xam ne ku ca sax da nga am ngërëmal yàlla. mbokk yi ci bés bu tedd bii di bés ajjuma ñu bëgg a waxtaanee benn xew-xew boo xam ne dafa xewoon ca Guédé ca semaine bii weesu te mujj gi mu am ampleur lool ci presse bi ak ci réseaux sociaux yi ci TikTok beeg Facebook beeg Twitter yi ba ñu gis sax ay kilifa yu ci bind muy yari yoon dañu doon teg kenn koo xam ne dafa wommatoo woon dem na dafa def bàkkaar bu waral ñu teg ay yari yoon ca kawam ba loolu amee ñu ñuy wooyee ay droits de l'hommiste daal di profité ci occasion boobu lu ne ñu wax ko ci ay journalistes yi bind ci ay articles yu bari am nañ ko traité noo xam ne leen la du dëgg te dafa war ci jullit ñi la nga xamee ne ñoom ñoo mooy dëgg ñu di ko leeral saa su nekk ñu xam ne suñ boroom subhanahu jalla wa ala moom moo waral ci alquranul karim ci ne képp koo xam ne dafa toggoo bàkkaar boo xam ne ay yar daf ko ca war yar yooyee ñu teg ko ca kawam bu njëkk bi ngir bàkkaar ba mën koo wàcc ñaareel baat ngir mu nekk ak jajji bu ëllëgee ba keneen du ko def ci suuratu nuur suñu borom subhanahu jalla wa ala dafa wax ne saar yi dama ci farataal ay ayat yu bari ayat yooyu ci njëkk mooy azaniyatu wazani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda wala ta'xuzkum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir wal yashhad adabahuma ta'ifatun min almuminin mu ne ki def ak njaaloo boo xam góor la wala jigéen bu ca charte ya dajee nañu ko caw téeméeri yar yooyu nañ ko koy caw ngir def àtte yàlla ci kawam bakkaar ba man ko wàcci bu njëkk ba ñaareel baat ngir mu nekk ak jajji ci moom ak jajji tamit ci ñeneen ba bu ëllëgee duñ ko defati te mu ne buñ koy def na ko taifa minal mu'minina teewee ab kuréel ci jullit ñi nañ teewee def googee léegi nag kañ la ñuy teg yari yoon yooyu ci ko def lu mel noona loolu ñaari charte moo ci am charte bu njëkk bi mooy nit ki def ko lu mat ñeenti nit gis ko moo koy def te kenn woowul moroom bokk fu ñu jógee loolu impossible la l'islam ngir sàmm gi mi sàmm deru nit ki muy honneuram moo tax mu jafeel mbir moomu jafeel goo xam ne condition ba mu ca teg néewaana mu mën a am lu dul ne kooku def ko def fang wax nañ fii ba tàyyi ne l'islam di tax muy indi ay peine di ko teg mooy day bañ ko yàq mbedd mi kon lu mel noonu ngir mu mën a am ka koy def faw ci mbedd la koy defee mooy tax ñeenti nit mën ko gisandoo te kenn woowul moroom ma charte boobu bu amul kon lay tax mu mën a am mooy mu def ko moom mu iqraar mooy lu ñu tuddee mu wax ne man maa def bàkkaar bi dama bëgg daan yi yàlla wax ne ku def bàkkaar boobu dañ ko teg dañ ma teg daan yooyu loolu mooy iqraar mooy mu ñëw bi ixtiyaarihi mu ñëw ci choix am xam ne moom kenn forcé wu ko moo ñëwal boppam la xewoon Guédé nag kañ ko doon def kooku moo ñëwal boppam moom moo ñëwal boppam nekkat dafa def loo xam ne ay yar moo aju ci kawam mu ne kon nañ ko teg yar yooyu kenn forcé wu ko ci moo ñëwal boppam léegi nag loolu conscience am la damiram conscience am moo ko yedd mu ñëwal boppam ngir yëg ne moom def na lu defuwul mu ñëw ne nañ ko teg yar yoon yooyu kon loolu ci choix wu boppam la ñëwee loolu mooy ñaareelu charte bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama atti bu mel noonu bi mu koy atti benn bis nit dafa ñëw ci moom wax ko ne ko dama ko def mu ne ko jugat foofu xanaa da ngaa feebar mu ne ko dara jotuma man maa ko def mu ne ko noo xam naa sax da ngaa kii rek waaye aggul ca biir mu ne ko dama koo def mu ne kon nañ ko teg yari yoon yooyu
waa loolu dañ koy jéem a suturaal ak jéem ko bañ a teg lu mel noonu loolu ci lislam bi jublu moo tax yooyu ñu ko cay xool ba xam ndax ko wéradi la ndax ko wéradiwul la ndax ko ay jinne di sadd léeg-léegi la wala yu ne demee yooyu yëpp islam da koy xool ba noppi ba gis na kii kat lu mu def la ci tayeef la ñu ne ko nañ ko tegee yoon yooyu ngir mu bakkar wàcc ko ak ngir mu nekk ak jajj ci moom kon ki ñëwal boppam iqraar saxalal boppam ne man maa def tooñ ji kookee l'islam danaan nañ ko teg yar yooyu kon la xewoon ca Gédé loolu la xewee léegi nag la ca am mooy koo xam ne nii xëy na kenn xamu ko moo def benn vidéo boobu fuité ba ay journalistes yi jot ci ak ñu ñuy woy ay droits de l'homme wax ci ay wax joo xam ne nii lu mënoon a ñàkk la gis nañu barki démb ci Twitter kenn koo xam ne nekkoon na premier ministre fii ci Sénégal doon liggéeyee ci banque bu mag ci réew mi du ñu tudd turam ngir na l'islam la koy ñor mooy la koo ko wax la ñuy weddi mais jëmmi nit ki moom suñu yoon nekkul ca moom waaye kookee la mu wax lu jaaduwul la te du yoon mu di ko wax ci réew mu mel na Sénégal wax ne loolu ñu doon def ak jigéen googu c'est inadmissible te xamul ni nañ koy def góor di foofa di ko def jigéen mais la fekkee léegi jigéen la rek ñoom dañuy bëgg li ñuy tuddee féministes yi ànd ak ñoom ca yooyu ñuy propagande ak yooyu ñuy campagne tax mu naan lu tax ñu koy def jigéen gi da defuñu ko góor gi lañ ko def foofee ci ay góor mëpp fuuf lañ ko mu def ci ay jigéen parce que dafay ñëw ci ay góor di nangu na ñoo def bàkkaar bi mu ëpp fuuf lañ koy def ci ay jigéen kon kooku bu ne loolu c'est inadmissible moom li mu wax moo inadmissible ñaara baat mu ne ña ko doon def ñoom dañoo réere loi sharia loolu accusation la bu garaaw boo xam ne wërta jógee ci kilifa gu toll ne moom nga xam ne jiite woon nga gouvernement wu Sénégal lu mu bon at ak lu topp nekk ci réew mi jàngee fi am fi xam-xam naka ngay waxee ne ña doon teg loi booba ca kaw ndaw soosé dañoo réere loi sharia bu fekkee ne waa Gédé ñoom ñu réere loi sharia kon kan moo xam loi sharia ci Sénégal kenn xamu ko ñaareel baat bu fekkee ne moom dafa jàpp ne loolu bokkul ci l'islam wala wari su ko def loolee da koy génn ci diine wal iyaasu billahi taala bépp atte boo xam ne alquran daf ko saxal wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko atte boobee ku ko weddi da ngay génn ci diine dañuy tuddee istixlaalul xaraam ak tahrimul xalaal di daganlu lu xaraam ak di araamlu lu dagan loolee dafa bokk ci pas-pas yi nga xamee ne jullit bi amu ci sañ-sañ benn jullit amul sañ-sañ ci ne nangam ji dagan na te fekk na loolee lislaam da ko xaraamal loolee ku ko def day génn ci diine comme ku ne sàngara dagan na wala ku ne njaaloo dagan na wala ku ne riba dagan na loolee ku ko wax dafay génn ci diine parce que dafa dagan loolu yàlla xaraamal ci texte alquranul karim wala mu dagan loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaraamal ci texte alquranul karim kon loolu mu wax loolu c'est inadmissible moom li mu wax la joo xam ne nii war na ko jéggalu ñaareel baat ñu xam ne ñooñu ñuy wooyee ay féministes ñoom di ci profité naan ana jigéen ana góor ga ana nangam cawaat nañ fa ay góor yoo xam ne nii kenn xamul nu mu toll mais ñooñu dañ leen koy def waaye ci ak sutura léeg-léeg bu fekkoon ne vidéo ba génnul kenn doo xam ne ak jigéen lañ ko doon def léegi nag ñoom buñ ci profité ngir bëgg a yàqaale deru l'islam ak bëgg a yàqaale l'islam dafa violent wala yu mel noonu l'islam loolu taxu koo jug l'islam yàlla da koo tabax ci ak jàppandi daf ko tabax ci ak nooyi daf ko tabax ci lu rafet ak ci sàmm derum nit ki ndaw soosu noonu su ko neexoon mu ne du ma dem ñu ma koy caw su ko neexoon dana damay sutural sama bopp te tuub mais nag su conscience yi àggee ci ne man naa dem ñu def ma ko loolee soo baa choix boppam la choix boppam boobu mu am bu dikkee ne nañ ko ko def nañ ko koy def waaye li ñuy règle ci jëf ju mel noonu mooy ku ko yàlla nattoo mu tuub te sutural boppam te ba léegi mu bañ koo def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit dafa ñëw ci moom ne ko dama ko def ba mu ko tegee pen ba noppi dafa wax benn xadis benn règle boo xam ne mooy règle bi nga xam ne mooy régir mbir mu mel noonu mu ne man ibtuliya minkum bi hadihi alqadurat fal yastaghfir allah wala yastur nafsahu mu ne ku yàlla nattooti lu ñaaw lii lu bon lii ku ko yàlla nattoo na nga suturaal sa bopp te jéggalu yàlla comme neex nga suturaal sa bopp te jéggalu yàlla bañ a dem mais nag ku am choix wu dem ngir yëg ne moom dem gi loolu moo dal xelam su boobaa la mu def loolee yàlla da ko cay sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko cay sant da cay am tuyaaba ju rëy Cheikhul Xadim indi na ci Jawharun Nafis koo xam ne dañ ko tegoon pen bu mel noona ba ñu ko tegee pen bu mel noonee ay nit di jëw kooke noonee ba ñu koy jëw ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jëm ci mel na mbaam mu mbëdd ala jiifati xamir
bi ñu demee ci mbaam mu médd yonent bi daan ne yéen ñaar ñii lekk leen mbaam mu médd mii ñu ne ko lu tax mu ne kooku ngeen di jëw ma li ngeen koy waxal mu wax lekk mbaam mu médd mii ñoo yam dana xanaa xam ne moom tuub gi mu tuub buñ ko boole woon waa Madina yépp tey mu doy leen te gis naa ko ca àddina muy jiri ay mbalaanam inni raaytuhu yajurru sawbahu fil jinaan gis naa ko ca àddina muy jiri ay mbalaanam kon tuub loolu lay dindi ci bàkkaar kon loolu bu ci droit de l'hommiste yi di ci profito ngir bëgg a yàq derul islam wala bëgg a diaboliser benn këru diine wala yu mel noonu loolu kenn du ko nangu ñaareel ba ñu gisaat beneen journaliste boo xam ne jiite na fii ab rajo jiite benn journal bind ci benn article bu gudd boo xam ne lam ca wax lépp dara du ci dëgg lam ca wax lépp dara du ca dëgg loolee ak tooñ la te tooñ yonent bi daf ko xaraamal yàlla xaraamal ko suñu borom subhanahu jalla wa ala dafa wax ne inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu muharraman baynakum fala tazalamu dama araamal tooñ man yàlla ci sama bopp kon bu leen di tooñante ci seen biir naka la ab journaliste di jëlee xalimaam di bind article boo xam ne nii mën na ñaari page ak lu topp di ko publier ñëpp di ko lire te la ngay wax dara du ci dëgg demoo def say investigation te fa mu xewee demoo nga laaj ña nga xamee ne ñoo doon taxawee mbir moomee bañ wax la te lu leer nga doon ko bind waaye jékki-jékki rek bind ci say xalaat loolu ñaaw la loolu journaliste bu du ko def ci alquranul karim suñu borom dana in jaakum fasiqun bi naba fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin xibaar ba leen ñëwalee na ngeen ko saytu na ngeen ko càmbar bala ngeen caa def loo xam ne nii après ngeen koy rëccu fekk na yéen blessé ngeen aw nit ba noppi yàq ngeen dero aw nit ba noppi bu njëkk-jëkkee daan nag gédee nañ faa caw ay jigéen nañ faa nangamati nangam loolu yàq deru gédé la ña koy dégg ca bitti te xamuñ ñu loolu nu mu demee dañ naan waaw ñooñu dañuy violente jigéen ñi dañuy nangam ak nangam te duñ ko def góor ñi loolu wax dara lu ci dëgg loolu lu ñaaw la loo xam ne nii kilifa waru ko def la ca gën a ñaawati nag mooy ab autorité bu koy def mooy koo xam ne ancien premier ministre la woon ñu xam ko moom war naa am ci xel wala ci xam-xam wala ci ak mën a settantal loo xam ne du ko yóbbu ci muy toggoo jëf yu mel noonu loo xam ne yu ñaaw la loolu mu def war naa def ay excuse publique ca waa Guédé ak ci lislam bi yëpp ndax lislam yëpp la ko defal ñu xam ne loi yi nga xëy ne yàlla daf ko teg loi yooyu lañ ca mën a def la ñuy def lañ ca mënugul a def ñu bàyyi ko Sénégal dëgg la réew mi réewum laïcité la duñ ne ku rey nit nañ ko rey parce que loi wu Sénégal moom moo dindi peine de mort waaye li doon yoon mooy ku rey nit nañ ko rey waaye nag ku rey nit tey bu ne woon man dama bëgg ñu rey ma parce que dama ko rey dama bëgg ñu rey ma est-ce que su boobaa loi wu Sénégal dana kenn du ko rey loolu choix boppam la moom moo rey nit ki ñëw ne dafa bëgg ñu rey ko est-ce que danaa ko kon loi bi dafa aaye ñu rey la kon kenn du la rey loolu choix boppam la choix boppam nag loolu constitution yii ak loi yii da koy bàyyi xel ndax mbirum boppam la moom nga xam ne kan léeg-léeg nit def loo xam ne ak raya cay war mais ca Guédé kenn dafa rey parce que li ñuy attee ci l'islam dañuy xool li ñu mën a def mata yassar liñ mën la ñuy def lu mel ne caw ma def na ko te nekku ku njaaloo rek la say caw léeg-léeg nit xas nit ñu caw ko ku xas nit ci baayam wala yu mel noonu kooku des ko war a caw léeg-léeg nit ñëw ne dafa xasoon nit dafa bëgg bàkkaar wàcc ci moom danañ ko caw ñu ne nañ ko caw léeg-léeg keneen def leneen lu bëgg toog loole loo xam ne ay danda caa war ñu def ko lu mel noonu te ñu xam ne l'islam caw gi muy caw nit ka kay def lu mel noonu caw ko ngir mu metti ca moom ndaxte téeméeri yar kuñ ko dóor dëgg te caaxaanuñ kooku yow boo jógee da nga tal laneen du bëgg tal di dox ko wax waaye loolee daanaka mën nañ la ko dóor ba nga noppi te doo ko yëg kon la ca l'islam jublu mooy ngir bu ëllëgee mu bañ ko defati mais nekkul la soxor wax nañ ba tàyyi ci minbar bii ci ne l'islam soxorut lu jàppandi la li mu bëgg mooy mbedd mi baax mbedd mi nag pour mu baax il faut loi yi koy régir ñu bàyyi ko xel kon léegi di accuser à tort ay kilifa diine naan na ñëw xamul sharia loolu lu ñaaw la lu xaram la loolu kenn waru ko def ñaareel baat nit ki mënta gëm ne moom dafa war di julli ji chaque jour juróomi yoon ca jàkka ja ba noppi nanguwul ne ki def lu mel noonu ñu war koo caw dañ ko war a caw ñaar yooyu kenn mënu ko nangu afa tuminuuna bi ba'dil kitab wa takfuruuna bi ba'd mënoo ñëw ne man nangu naa julli nangu naa wor waaye nanguwuma ku njaaloo ñu caw ko nanguwuma ku naan tàngara ñu caw ko nanguwuma ku xas nit ñu caw ko loolee ku ko def ku génn ci diine la ndax yàlla dañ ne mënu leen a gëm lenn ci téere bi weddi laneen la ca téere ba loolu mënut a nekk alquran ngay boole gëm lépp wala nga boole weddi lépp soo boolee gëm lépp nekkub jullit loo ca weddi lu mu néew nekkub yéefar afa tuminuuna bi ba'dil kitab wa takfuruuna bi ba'd loolu ne ku ko def fa ma jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun gàcce rek fi l hayati dunya ëllëg yawm al qiyama nag mbugal mu métti
kon loolu il faut ñu bàyyi ko xel te kay wax lu mel noonu moom ci banque la liggéey ba retraité te banque yii nii am ci Sénégal kon xam ne riba lay jëfandikoo te jëfandikoo riba moo gën a bon njaaloo moo gën a bon nguur jigéen loolu il faut ñu nangu ko jëfandikoo loolu bakkaar yi ay degré la yow ci gën a bon gannaaw bokkaale yàlla yow ci gën a bon gannaaw merloo say wayjur bokk na ci jëfandikoo riba yaa ayyuha lu yàlla wax ci alquranul karim ittaqullah wadaru ma baqiya min riba in kuntum muminin da ngeen bàyyi riba bu fekkee ne ñu gëm ngeen fa in lam tafaalu fa adanu bi harbin min allahi wa rasuli su ngeen ko deful guerre yàlla day guerre ak yéen yàlla musta wax ci benn bàkkaar ci ne ko def danaa guerre ak moom lu dul ci riba même ki bokkaal yàlla sax yàlla da ko bàyyi rek bu deewee sa tubul mu yóbbu ko sawara mais riba yàlla dane bu ngeen ko bàyyiwul damay guerre ak yéen yonent bi day guerre ak yéen fa in lam tafaalu fa adanu bi harbin min allahi wa rasuli yàlla day guerre ak yéen jëfandikoo riba moo gën a mën njaaloo moo gën a mën góor jigéen ñii ñuy wooyee naan dañuy sàmm jikko yi nañu wax ci yooyu parce que moo gën a bon góor jigéen riba jëfandikoo riba moo gën a mën jëfandikoo góor jigéen banque yi ñëw ay banque classique di jëfandikoo riba di nax nit ñi ak di lekk seen alal moo gën a bon góor jigéen wax ci lu mel noonu moo gën a yey ci l'islam ci wax ci góor jigéen kon yooyu il faut ñu bàyyi ko xel léegi nag nit ki du am lu ne wengam lu bëreem ab kiloom ba noppi di wax ci liibar boo xam ne nii yow xamoo nu mu demee loolu ku ne war na koo moytu kon loolu il faut ñu rétablir les faits wax na yëfee demee nam demee nii la ka ñëw moo ñëwal boppam ci coobare boppam la ñëwee kenn forcé wu ko kenn violenté wu ko coow yi ñu ko coow tamit daanaka coow nañu ko ba noppi mën na ko bay yëg ndax l'islam noonu la ko diglee loo xam ne bu ñu la koy dóor sax loxo du jug kon loolee jubluwuñ ca def la lu metti waaye lañ ci jublu mooy ba bu ëllëgee doo ko defati ba bu ëllëgee keneen tamit ku ko gisoon du ko defati kon loolu mooy la ci am solo kon ñi ci bindoon ñëpp nañ xoolal dañ bind te demal ca source yi ñu laaj avant ñuy bind ndaxte loolu mooy jaadu xabaar bu ñëwee fa tabayyanu bañ xiraa fa tasabbatu na ngeen ko leerlu bala ngeen di bind loolee nag lu xaraam la di bind loo xam ne nii lu xamoo ko ak loo xam ne nii xamoo ko loolee lu xaraam ab julli bu ne war na ko moytu rawatina kilifa xam naa kon ñu ñëwale ko foofu di julli ak seen mërte sunu sang bu tedd ba sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam moom mi nga xam ne yàlla moo ngi digal ci alquran ne nañu julli ak sëlmal ci moom man inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonente bi kon yéen julli ñi di leen julli ak sëlmal ci moom julli ci yonente bi nag bés bu ne la baax waxtu bu ne la baax rawatina ci bés ajjuma kon ci bés ajjuma bii ñuy farlu lool di julli ak sëlmal ci sang ba tedd boobu ndax ëllëg yawmal qiyaam maanaam ak ram moom yàlla yàlla julli te moom te sëlmal ci moom julli ci ay ñoom julli ci ay saxaabaam in uridu illa al-islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin